asalaamaaleykum mbokk yi maa leen di siyaar baax di leen nuyu leen jox seen wàccuwaay seen mbokk seen taalibe Cheikh Waalo moo ñëwoon fii rek du ñëwaat yeneen i leeral ak yeneen i xam-xam yu leen yittewoo ñu ngi gis commentaire ñu naan namm nañ la waaye ñu ñoo leen gën a namm ñaan gu nangu rek sunu borom dañoo xat rek nekk ci liggéey bi waaye chaque jour suñu xel mu ngi ci yéen ndax yéenay lépp gis nañu ñu chiffre yi gis nañu ñu toppee di ñaanal mbooleem ku ci nekk rek yàlla suñu borom taxaw mbooleem ko am aajo yàlla ko saa borom faj di nuyu ñëpp nag di nuyu kilifa yi di nuyu ñëpp ndax seen taalibe laa rek xeebu ci ñëpp waaw da nekk ci xam-xam mbirum la saar muy xam-xam boo xam ne gëstoo koy may akum njàng ak ndimbalu suñu borom ndax xam-xam leer la suñu borom di joxe waaw tey nag ñëw yéen ci noob boo xam ne noob bu bon la ndax xam-xam bu ñuul la te it képp ku koy def na nga ko def ci lu leer koo xam ne nga ko bëgg a takk wala ko xam naa bëgg mu doon sa jëkkër wala koo xam ne sa jabar la wala sa soxna nga def ko waaye bu ko def ngir fo ndax bii mën naa bañ a contrôler yu mel noonu xam-xam bu ñuul moom du contrôler lu baax ak lu bon am na si yoo xam ne sax lu bon lay gën a mën a nangu moo tax dañuy contrôler li ñu siy def di wax bu leen fàttee abonné nag seen site Kémane Walo TV ñoo ko bokk ñoo ko moom suñu yëf la ñun ñëpp moomuñu ko ñoo ko bokk waaw kon nag xam ne nag jàpp rek ak nekk ci it yi ak liggéey bu xata bari moo tax ñuy gëj di déggante jot gee ñu koy xaw mi ndax des fois dañuy bind ba mu yàgg noppalu tuuti rek def vidéo waaye kii nopp bi nag moom danga koy bind ba pare mi ngi nii nopp bi dinañ ko bindee xadd dabalax lii dañ koy bindee xadd dabalax nii lii nag waaw lii ma xëcc nii sànni ko nii bu mu taqaloog faag yi ma def xam bindaat ko sax nii bindaat ko mu gën a leer ngi dee def bu mujj bii mi nga def fii faagi xadd dabalax mooy ni xadd dabalax nii nga koy bindee boo ko bindee ba pare nag danga koy jël nga xolli doomu soble ngay jël nga bën doomu soble bi xam nga am na gàjjan buy nekk ci soble bi nga xam ne boo ko defee maanaam boo ko foqatee da ngay gis mu nekk pax bu defee pax moom ci ngi dugal téere waaye doo ko tëjaat pax mi nga yett bu dugal téere bi doo ko tëjaat nga jël téere bi lem ko ba mu sew nga dugal ko ci doomu soble bi boo paree nga dugal ko ci duus lii du alxuraan du dara waaye rawaan bu bon la boo ko jëlee nga def nii nga léegi ba pare nga def nii ndax am na sax comme lu ma doon bind di bind fulaan ndax tur yi ma doon bind waaye bëggoon te nit ñi gën ko comprendre waaye xam naa damay obligé def loolu rek muy fulaan gi ndax moo gën nga tudd tur boo defee nii fulaan daa defaat ibnu fulaan maanaam turam sa tur yaa nekk ci kaw tur ki ngay def nekk ci suuf boo defee nii pare mi ngi nii xadd dabal lax ba pare nga def nii xaaral ma def nii sax avancé wala bii ba pare nga def nii xam nga bind nga tur yaa ngi ci biir ba pare nga def nii ba fii nga dagg fooy comme fooy bu ndaw la yem bu yem nga lem fooy bi lem ko lem ba mu sew ba tuuti nga jël doomu soble bi yett pax mi lem ko ba mu tuuti nga dugal ko ci biir paxu doomu soble bi nga tàbbal ko ci duus la ilaha illallah lii de ku ko def ni moo di nga xam ne xam-xam am na naa la mbirum nopp kay xanaa ma def ko maanaam suñu borom taxaw ci dëgg waaye siru yi moom yor naa ko waaw nopp moom suñu borom dimbali na ma ci te may na ma ci ak yeneen yu mën a doon yu bari waaye xam nga nit ñi des fois damay dégg ñuy coow ñuy bari di wax maanaam suñu borom may tur rek di wax naan boo bëggee maa faj lii maa faj lii maa mën a faj lii maa mën a faj lii wax na dëgg maanaam man moom am na yenn faj yoo xam ne sax doonte dama ci yor secret yor ci xam-xam sax du ma ko fësal waaye bu ñu doxee ba egsi ci man dinaa ko ci fajal ba ajum faju waaye du ma ko fësal ndax bu ko fësal dañuy yaakaar kii naan bëgg moo mën lépp moo tax am na yoo xam ne sax du ma ko bëgg di wax waaw waaye nob yi may dugal ku ne xam na lii secret yu wér la secret bii nii nekkul sax lu ñu waroon a joxe waaye gis nañ topp ngeen ñu topp ak wóolu ngeen ñu wóolu moo tax yi ñu yor la leen di dugalal rek waaw yi ñu yor la leen di dugalal moo ngi noonu kon ñu ngi jug jërut bismillahi rahmaani rahim jërut kun jërut allahumma salli jërut bul ci bind dara
baat bi nii rek ngay bind lem ko dugal ko ci doomu soble baat bi nii rek ni nga ko gisee nii nga koy bindee waaw ñu ngi leen jégaluwaat bu baax di wax bu leen fàtte abonné seen site Kémane Wala TV yéen ko moom suñu yëf la ñu ngi jégalu ci gëj gi déggante gi ñu ngi jégalu ci gëj gi namun leen lool waaye ñu ngi jégalu lépp rek te xam ne ñaan ko nangul tolu xam naa ne yéen loolu ngeen ñu ñaanal mu gën a xat rek ñaan ko nangu soona borom ñu ngi jégaluwaat bu baax jërë ngeen jëf